بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي جلدي رواتنا بوكي طالبي رواتنا نيغا خامني نيو دك توبا اك ليكو وور اك ني سين ياكار نيك سي توبا تا فوج نيك دي توبا كنابو نسانتي سونو بروم سبحانه وتعالى جلدي سي مصطفى صلى الله عليه وسلم فدلي وات سونو ياكار شيخنا احمد الخديم ñaanal serigne touba cheikh mohammedul muntaha sunu borom gën ko fe yagal lol ta doli ak wërëm waye ñaanal nak ndawam li nga xamanteni bi mom lay yabal ci lepp lo xamanteni war na ci adem te mënu ci adem muy ndawul yoon wi di cheikh mohammedul basir yalna yalla deppale man manam ak yene mag ñi ci barki cheikhul khadim serigne bi jox ko ndigal mu wote fi tay ci kërëm ci alxemes ci dajje bo xamne da ci wo mbollem buntu keur cheikh ibrahima fall yeb wo ci ñi nga xamne ñom la yalla denk zairus rew mi ci seen loxo muy ndawi etat bi mbollem buntu keur imam cheikh ibrahima fall yi ngi tew ki nga xamne mom lañ denk dekk bi di chef de village bi mi ngi tew jité ko mbollem village yi fi nek yeb procureur bu mbacke mi ngi ni tew and ak sous-préfet ak commandant brigade bi ak commissaire bu police bi muy ndigal lo xamne nak serigne bi da ko jox cheikh mahamadou bassir ci teway serigne cheikh mbacke mu serigne abdou latif mi nga xamne moy ubbi jotaay bi su yekete ay cadeau ba nopi ñu jox serigne dame soda mi nga xamne moy wax ci touru serigne amdi mom serigne modou mbenda mom mam cheikh rahima fall mi khalifal de baye fall ñukoy ñaanal guddu fan gu and ak wër bu yekete cadeau ba nopi danañ jox sous-préfet mu yekati ay kaddom su nappe cheikh mahamadou bassir dana tej jotaay bi kon ñu baye kaddu bi serigne cheikh mbacke mu serigne abdou latif mu yekati kaddu yi nga xamne moy jitu lata serigne bi di wax mom lay jëm ni di calmer ma loxo tuti ab baye fall nak ba bu na gore wax ma andi ko mom bu soobe serigne touba السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كان بوكي طالبي في داجي نوي لين دي نوي جيتو شيخ محمد البشير مام شيخ عبد القادر مي نول سيغ بي نيكو فالو واخا لغي ياري كادوم دي تانكام ديكو تاخاول فو مارا تاخاو تي منو فا تاخاو ديكو واخال لوم ورونا واخ تي اغو جي مو سيغ بوتي وون ديمبو ay kaddu yo xamne mom la don denkat diko dolli ci ningan yim denkon seigne mustapha mom seigne modou mbenda mi fi nekkal cheikh ibra mu jeme nako ci keur cheikh ibra yep te waxtu wu nek mu yekati ndigal li ko jeme ci mom ñu diko jallale ba ndigal li ñu mujje nek te nek ci tem yaatu lol moy sam war may dekk bi lolu defé na né dégg ngeen ko ay yoon wax nañ ko ay yoon itam seigne dame sodou wi nga xamné moy yaa kaddu seigne amdi gogé wax na ci ay yoon dem nak seigne bi woté wat cheikh bass serigne bassirou wornu ci watu seigne bi seigne bi moko joxon ndegalul woté bi mu ñëwé seigne bi doon leralat rek liggéey bi ak solo ci mam ak niko dëkk bi laaje ak niko jamono laaje ak lam ci xalaat mom seigne muntaha ak la cheikh abdoulaye waxone ak lim ci xalane jamono doli nako lepp mu wax ko seigne muntaha waxnako ci nek ko ñawatu cheikh ibrahim yep waxone seigne basirou nak nako tay ji na wote wat ci kërëm leer gën ko leral ginaaw bu seigne dam leralé lewon ci keel ba seigne bass dana ci doli ay cadeau yo xamne cadeau seigne bi lay loon jëm ci bokki jurit yep jëm ci bokku senegal yep rawatina bokki talib yep rawat nañu dekké touba ndax touba daam lu ci borom ñaanon boromam sako ko ci sañti ko mu li fi dox waye nak anak doxu jamono mu yakaliko ba faaw nak lele jamono dara tollu fo xamne dañu fatali wat la ci borom bëggoon la ci borom xalaaton la ci borom ñaanon sunu borom te may ko ko lepp
muy sutura ak yermane ak xewal ci julit yep rawatina talib yep rawatina ñi dekk Touba ñep lolu nak kon ginaaw jamon day dox ba ag fo xamne war nañu yeesal ndigal yeesal kaddu ya kaddu yoyu rek ak yeesal gi rek motax serigne bassir woote wat ci keureum ak wootitam ni ko fallo gaz waxe legi ñi ñi nga xamne ñom la yalla denk doxu reew bi ci sahir ñu yor ko and ak ñi yor doxu batin bi bu yepp arne mu meuna dox meuna dox meuna yewen meuna jup niñ ko bëgge motax serigne bassir woote wat fi kon dañ koy ubbil rek dem xamal ne nañ ko deglu te parce que yene jëfé lool kat moy sun jariñ moy sun dimbal itam nak ndax ab talib bi mom deglu ndigal te fess ko yene jëfé rek may wotté fam bu ko défé rek wacc té señ bi mag ñu la ñu waxane kenn wacc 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 gaw bu talibé yi waccé nak señ bi té bi ñinga wacc ndax señ mënu yaru lepp mënu gaddu lepp mënu défara lepp kon nan jëmé jëmé wacc sun ndigal señ bi té moy di défé jëfé ndigal yi di bayyi téré yi kon nako ñepp bayyi xel ñepp ñepp faso ko ñepp fanga ndiko ko ñepp yar ci seen bop ñepp xamne suñu jariñ ci la nek ñu fa ci yene nek lool rek may waxaji kon nak señ nañ ko baye señ dam soda mu wax leen li ci kayit bi bo nopé señ sagal kaddu yi lool rek lañ ci doon ubbe no barakat بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نيغي نوي بوك ني تيولو ييب سي تورو جوري ني شيخ فال دي سيرنم دي فال موم سيرن مودو بند واي دي تامبلي سونم نيو موي نيو بو بايكو سي موم جيم سي جوري نيام دي شيخ مودو منتخا ني نان يالا سونو بوروم تيل نو فانام وي اك ويرام وي ba yene ji mu am ci liguey seigne touba bi mu def ci lu kay ndortam tandu ko talibé yépp waye di jotali am nuyo ak ziar mu jëm ci cheikh mamadou bachir mi tok mum serigne abdou khadir diko ñaanal yalla sunu borom guddal aw fanam lol te wëral ay ciirem yene ji mu am ci liguey mam bi ci yoon wi yalla sunu borom katanal ko mom def ci ba def ci lu kay ndortam waye di jotali am nuyo mu jëm ci mbollem njabotuk seigne touba gi ak mbollem njabot gi nga xamne ñom la bokal mam cheikh ibrahima fall ndigal li nga xamne nak mom lañu am tay ji moy di jotali li nga xamne mom lañu serigne bi jox mu jëm ci walu luy sam warma ji ne ko ñepp xame cheikh modou muntaha jëlon baat bobu denku ko njabotuk cheikh rafal gi waye bam ko denke njabot cheikh rafal gi te serigne amdi fall nek sa bop ba dafa daldi wo mbollem ñim bokal cheikh rafal tambale ko ci keur mam saliou fall daru khafor ba ni mu accès ci keur serigne gounda fall mom mam cheikh ibrahima fall ñom ñepp kenn ku ci nek tan ay jeewriñ boole len ak njabot gi ñu and liggey bi diko taxaw ci ni nga xamne non la len ko serigne bi digele won ñu degge won ko nona muy lepp lo xamne warona ak l'islam lepp lo xamne warona ak warma jiñu warlo touba ak warma jiñu warlo ak njabotu serigne touba gi ndax buñu fatte ni liñu indi te bayinu fi moy jaamu yalla te sunu jaamu yalla ñun moy top seigne touba rek yaakar ko diko liggeyel loola waral serigne bi tanalon aw yoon bañu démé ba dox ci ab birit ñu dajewat ak serigne bi nonu ko serigne bass waxé nonu ko serigne cheikhum serigne abdulatif waxé serigne bi wolu won njabot gi demb ñu demon tew fa mom mu jotali ay tiant ak ngeureum mu jëm ci mbollem njabotuk cheikh rafal gi ci taxaway bi nga xamni am nañ ko ci liggey bi waye bam ko déwé ba nopit mu doli ñoo denkat bu baaxa baax ci li nga xamne loolu la jublu ci liggey bi ak lam sa sakku muy lo xamne nu nepp dañ koy barkelo muy kaddu yo xamne serigne abdullah mbacke moko fesselon andon ko ak njabotu serigne touba ga bam jam jamonon telon gep mo xon ni bata xel bobu nañ ko cheikh modou bassir mi jox su ko defé nu yaatal ko ñepp xam ko ñu degg ko xamna dañ koy yaatal rek la ci dess mom cheikh modou bassir inshallah mom mokay agale serigne bi dafa wax ni bataxal bi mom cheikh abdullah mbacke mi ngi ko def ci fukki fan ak jurom ñet ci wéru septembre 1980 bataxal bi nak serigne bi mi ngi ko jaglé lon
ki nga xamne mo fi nekkon ci jamono boba procureur de la république moy procureur bi nga xamne mo jité won tribunal bi ñi wax tribunal première instance de Djourbel mo wax ko ci neko ci bis bi nga xamne moy fukki fan ak juroom ñet ci wéru septembre man cheikh abdul ahad mbacke khalifa yoonu mouride mak sama mak njabotuk serigne touba gi di samay rak ño bok signé bata xal bi di ci nakarlu bu wer di ci nakarlu bu wer lo xamne lu bok ci ci liñu bëgg mu ci liñu nakaré té bëgg mu faju ci Touba ci Touba waaw am bobu da lérut ñu wax ni ñun njabotuk Serigne Touba man Cheikh Abdul Ahad Mbacke mak njabotuk Serigne Touba gi ak samay rak ñi nga xamné ñom la jamononté lon ño andando di nakarlu bu wër wër ci Touba lo xamné dañu bëgg mu faju té loola di lo xamni dafa mengowut ak charte l'islam ak doxenu l'islam ñun nepp nak ñu and bisub tay bi signé bataxal bi nga xamne dañu bëggoon tek ko ci seen loxo wax leen ci liñu ci nakari lepp te bëgg ñu jappaleñu ci ba ni ñu ko bëggem ñu amé ko ni ba mu sakko lolu ci procureur dafa dal li lim li nga xamne bokku na ci lim li nga xamne moko nakari ci dëkk bi mo ng jabatu Serigne Touba gi la sa jitu do non li ñu wax jaay ak jëfëndiko lepp loy lepp lo xamne xéetu sangara la ak ñi nga xamne dañuy mandi di dox ci mbedd mi di wëndelu te amuñu fuñu jëm benen bu ci doliku di njaay ak jëfëndiko lepp lo xamne xéetu drogue la muy yamba ak lu ni mel diko def ci ak neubbu ak lu feñ benen bu ci doliku moy lepp lo xamne xéetu carte la muy carte bo xamne dañ ci carte di ci wu tek dara di ci yaakar dara wala carte go xamne dañ koy foyé wala lu melni loterie benen bi ci doliko moy lepp luy xétu satch ak manam neubal satch ak tiaccam ak ñinga xamne ñepp and nañ sa tiacc ga bi ci doliko moy lepp luy xéti am teug lu jëm ci ak musique liñu wax musique akum fetch ak lepp lu jëm ci manam ay xew yo xamne dañ fay yëngutu bo xamne yëngutu tiaxan la li ci doliko moy ci teunk ba sa mujj ga mu wax ni dal lepp lo xamne ay jëf la yo xamne mengowut ak li nga xamne moy principe l'islam mengowut ak li nga xamne l'islam rafetlu nako lolé lepp tabina ci la nga xamanteni bi nakarina Serigne Abdul Ahad Mbacke ak njabotuk Serigne Touba gi fi newon di ay rakam beggon ñu jappalé ko ci ngir lolo safarawu mu wax ni lolu ñing ko def Touba fukki fan ak juroom ñett ci wéru septembre 1980 Serigne Abdul Ahad Mbacke mi nga xamne mo fi nekkon jeewruñ Serigne Touba and ko ak rakam yi fi nekkon ñom ñepp ñu massé signé bataxal bobu jébal ko procureur lolu moy baat yi nga xamne téré yi nga xamne téré yoyé mom la Cheikh Abdul Ahad Mbacke téré won wayé Serigne Moustapha Mbacke momit bi yalla dogalé liggéey bi dox jaar fi mu wara jaar yépp ba aksi fi momit bi mu exé dafa am lo xamné dako sé yokku nun ñepp ñu dégg ko bokon na ci li nga xamné moy walu politique mom de ngeen niko Serigne bi waxé wax ni niko gëna nakari ci politique ci dëkk bi bokk na ci walu politique tégon na ci né lepp lo xamné wuté na ak njangalem Serigne Touba lolaat bokk na ci lako nakari won ci dëkk bi lolu mom la ci Cheikh Modou Muntaha yokku ak footballit Serigne bi wax na ni lola bugu ko ci dëkk bi nakari nako fi bu sañoon mu dañ loli nak gannaaw bataxal bi Cheikh Abdul Ahad Mbacke defoon Serigne Moustapha Mbacke yalla yagal ak dundam momit bimu accé te jamononté ak xew yi mu sétlu ni xew yi luy xajamal ak talibé la momit mu yok sa lola dal li wax ni bëgg na ñu jappalé ko ci lolé ba lola genn ci dëkk bi ba sét fi wécc lolu moy ndénkaan yi nga xamné mom la Serigne Modou Muntaha dénkon Cheikh Modou Bassir mu jotaliko Serigne Amdi Fall ak jabatuk Mame Cheikh Fall gi ngir ñu samal ko
warma jor yi nga xamne mom lay sakku samal ko ko ci dekk bi di Touba ak ci njabotam gi di njabotuk Serigne Touba gi ñi sant bu baax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh C'est bon. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Man la Babacar Ibrahima may sous-préfet bu arrondissement bu Ndam ana di yëkëti ay cadre yu gatt rek ginnaw bima nuyo Serigne bi di yëkëti nuyo bu sel ak ziarte ko ci loxom mu tégal ñuko ci loxo suñu wayjo Serigne Muntaha mbacké yalla nako yalla may gudd fan yu and ak wër ma ngi nuyu ñi fi tew jëpp suñu manam mbokki bay fali nang len di nuyu bu bax di rafetlu sen taxaway di am mbekté rek fekke jotaay bi di ci sante serigne basirou abdou khadir ndax wax deug fa yalla lepp lo xamanteni bi administration ci walu bopam war nako fekke wala mo ko yek mom bu jare ci mom danan ko fekke dan ko yek lol nak muy taxaway bo xamanteni wi xejna amna occasion tay pour sante ko ci ndax jot loxom jotina fuñu kowe waye musuñu beut sa yu ñu waré am taxaway fi rek daf ñu yeggal wala mu wo ñu ñu fekk kon nak sëriñ bi ngi lay sante bu baax ci lool li nga xamanteni bi mo ñu fi indi tamit degg nañ señ Dame Sodé limu wax ñewon nañ ci sëriñ bi tamit ci jamono ye lañu wessu mu yëkëti kayit bi jox ñu biñ ñu ko joxé tamit yeggé nañ ko suñu kilifa samay wax may dëkk bi nak ñun xam nañ né lu yittel sëriñ bi la mom sëriñ Muntaha té bir nañu né bu doon lu mëna samal bopam watul bopam mo koy watul bopam da fekk ne dëkk bi nak yaat na yaat way bo xamanteni bi mom mënu ko wattu fu ne motax mu wutam mbolo muy wattu lolu lol nak liñ ci japp rek moy kep ko xamanteni yalla def na tawfiq nga bok ci tanef bobu nga wet wala nga wetaliku nang koy jëfé wax nga xalaat señ bi bu doon mo koy jëfé nonu nim koy jëfé nga jëfé ko non lolou moy tax ñu waccio ak bëgg bëgg mom jamono bi nak dafa nek jamono bu xaw doy war nit doomu aadmi tollu non la télé yi tollu non la radio yi tollu ndax ku ci am sa téléphone rek amna télé amna radio té nak ñi nga xamanteni bi amna tawfiq pour jëfé ko du ñepp ñoo leen ko yéné amna ci ñoo xamanteni bi buñ sañoon sa yu ñu xeyé gis safane ba man ko publier fu nek mu dem ci aduna kon nak ñun nga xamanteni bi ñoo am tawfiq bobu lepp luñ ci def rek nañu fexé ba may tunduku suñuy non am fuñu yegg ba defé ko ni nga xamanteni bi mom la ko sëriñ bi bëggé li nga xamanteni bi nak wax nañ ko fi ñun dinañ ko yeggé suñuy kilifa yi nga xamanteni bi ñom ak sëriñ bi réro wuñu ndax fi ñun tam ñu am tawfiq nek fi ñaari bëgg bëgg dong mom lañuy sammu fi bëgg bëgg bi ci jitu moy bëgg bëgg bi nga xamanteni bi ñi ñu fi indi moy état bi waye nak ci bëgg bëgg bobu tam bëgg bëgg sëriñ bi tam ci la bok te ñaar yépp amul lenn lu ci lor askan bi donc ñu japp nañ ne donc li sëriñ bi bëgg li état bi bëgg mom la sëriñ bi bëgg te gis nañ ne aussi li sëriñ bi bëgg mom la état bi bëgg donc li nga xamanteni bi dégg nañ ko fi bu soobe yalla dinañ ko jotali suñu kilifa di ñaan yalla rek ak ñi nga xamanteni bi ñoo dëkk Touba
ñu xamné sëriñ bi du yëkëti dara luy loré état bi du yëkëti dara luy loré la nga xamanteni bi wax nañ ci waxtaan ak ñom ñu waxtaan ci ak ñom ba niko sëriñ bi bëggé xëjna mu amé ni nga xamanteni bi mom la ko bëggé yaaka na né loolu buñ ko amé rek jamm dina am fi té tamit ñepp ay talibé lañ donc fi dëkk bi ñepp ay talibé lañ donc fexé dal ba li sëriñ bi bëgg mu am jéxatal ci askan nga xamanteni mom la ko bëggal té mu baña jur ben féwlo loolu dal yaaka na né moy li nga xamanteni bi mo ci am solo ñew nañ fekk fi sëriñ bi waye and ak procureur ak capitaine bi ak gendarmerie ak commissaire spécial bu soobé yalla kayit bi ni ko fatali waté ni dinañ ko biralat bi nga xamanteni bi mo suñu kilifa soobé yalla taxaway buñ ci wara am bu soobé yalla ñom buñ ko waxé ak den ko am bu soobé yalla lool la amone ci cadre yu gatt rek yi may wax di sante ñep di gërëm ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh سلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته بوك جوليت ييب من بوك جوليت ييب بوك طالبي مريد ييب بوك طالبي مريد ييب بوك توبا الكور بوك توبا الكور نانا ميغي ندي نويو دورو شيخ محمد المنتقى ني في توغي جتاي سيرين توبا بي تاي جي تي كاوسو ديكو نانا نيت بو ياغ في لول man boolem naam yim am ci liggéeyam Serigne Touba sunu borom may ko kattan ak wér ba lépp mu motali ko ndax moom Serigne Touba Cheikh Mamadou Moundakha day jëm joo xam ne ku yàlla def taw feex muy sa kilifa war ngaa sant yàlla bu baax war ngaa am ndamu it bu baax sindam war ngaa puufari wi bu baax waxuma nag bàq waaye war ngaa puukaréwu bu baax ndax moom day itteem jëpp mooy nit ñi am jàmm li muy faral di yëkkati ci ay kàddu di wax na lii kat ñëpp laa ko yéene loolu rek la yàlla def ci moom bu sañoon ñëpp jub bu sañoo nit ñëpp defal bu sañoo nit ñëpp baax kon li ñu wax ko pare ci ginnaawam di déglu ay ndigalam ni ko sunu borom waxe woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam